فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey suñu waxtaan dañ koy def ci diggante ki nga xamee ne mooy salafiye bi ak ki nga xamee ne mooy muridu tijaan bi mooy taalibe tijaan bi. salafiye bi moom dafa tënku waaye xam-xam tënkut ko, dégg tënkut ko, ñàkk xam-xam moo ko tënk wala nga ne ñàkk dégg-dégg moo ko tënk. ndax am na ci ñoom ñoo xam ne jàng nañu waaye dégg la leen yàlla mayut. tijaan bi nag li tax mu jël tariqa tijaaniya xam-xam moo ko gunge ak dégg-dégg. tey suñu waxtaane tey foofu lañ koy tënk. boo demee ci salafiye bi dafay wax ne alquran ak sunna la ñuy topp ci dégg-dégginu salafu saalix. boo ko laajee lan mooy salafu saalix wala ñan la, mu ne mooy yenent bi ak saxaaba yi ak ña ca topp mooy ñetti xarnu yi. mu mel ni laa sakk na ñooñu ñu fi jaaroon ba dem nañ ba pare nekk ay nit ñu baax. ke leen jiite mooy yenent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye fi ñu juumee du foofu, fi ñu juumee mooy dégg-dégginu salafu saalix, maanaam dégg-dégginu ñetti xarnu yooyu. lu tax ñu jum nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ la indil fenn fu yonent waxee ne ñetti xarnu yi ñoom rek ñoo am dégg-dégg ci alxuraan ak sunna. su fekkoon ne yonent bee ko wax dafay jaadu jullit bu nekk soo amee dégg-dégg da nga koy xool ndax liñ bind ci téere yi tam bayee ko ci ñetti xarnu yooyu te du alxuraan ak sunna, ndax dégg-dégg bi dëppoo nag dégg-déggin yooyu. bu dëppooyee nga jël, bu dëppoowut nga baax. waaye yenent bi ci buntab dégg-dégg tënkut ko ci ñetti xarnu yi. wax na ci hadiis ne ku yàlla na mu ci yow yiw daf lay may nga dégg diina. boo seetee masaay yi ñu topp yépp muy imam Malik, Abu Hanifa, Abu Hanbal, Shafi'i yi ak borom xam-xam yi ñëw gannaaw gi yépp dégg nga ay borom yi dégg-dégg am ay mësëb ñu topp leen. naka noonu am na ñu génn seen xam-xam feeñ ci côté naxwu, am na ñu génn seen xam-xam feeñ ci côté luxa, am na ñu génn seen xam-xam feeñ ci côté bayaan, mantiq, sarfu, ba mboolem xeeti xam-xam yi nga xamee dafa aju ci alquran jeex. te ñoom ñëpp yàlla dafa leen may dégg-dégg ci diine ji. kon su ko defee buntab dégg-dégg yàlla daf ko ubbi tëju ko. naka noonu imaam Ali bañ ko laajee ndax yonent bi bàyyi leen dara yéen waa ahlul bayt, mu ne lu dul téere yàlla bi mooy alquran wala dégg-dégg bu yàlla may góoru jullit. kon ñoom sahaaba yi jàppuñu woon ne dégg-dégg ñoom rek ñoo ko am, waaye dañ jàpp ne dégg-dégg yàlla koy may jaam bu ko neex. naka noonu boo demee ci hadiis yonent bi wax na ne bari na ko yenu fiq te mooy alquran wala xadis di ko jottali koo xam ne moo ko gën a dégg, waaye bari na ko yenu fiq di ko yóbbu ci koo xam ne bari na ko yenu alquran wala xadis te fekk moo amu ci dégg. te alquran ak xadis ñu ko yenu mooy saaba yi, ña ca topp mooy taabiin, ña ca topp mooy taabiin yi. kon yonentu wane na ne dégg-dégg yàlla tënkul ko ci sahaaba yi, tënkul ko ña ci topp, tënkul ko ci ña ci topp. waaye am na lu leen yàlla may mooy ñooy jëlee alquran ak hadiis ci yonent bi muy sahaaba yi, taabiin yi jëlee ko ci ñoom, ña ca topp jëlee ko ci ñoom. te yonentu wax na ci hadiis yéen a ngi déggee ci man, ñeneen déggee ci yéen, ñeneen déggee ci ñu déggee ci yéen. kon nga gis ne buntab dégg-dégg wax naa la wax imaam Ali karamallahu wajha
indil naa la hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari hadis yoo xam dafa weddi gis-gis bi nga xamee ne salafiine yi ñu ngi koy am su ko defee loolu moo leen yóbbee nag ñu ne waruñoo topp Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu waruñoo topp Abdul Qadir Jeylaani ak yeneen borom xam-xam yi nga xamee ne indi nañ tariqa mu nekk jum-jum bu rëy nag boo xam ne alqaan moo koy feeñal boo demee ci alqaan dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum yéen ñi nga xamee ne da ngeen a gëm yàlla topp leen yàlla ak yonent bi yaakaar naa loolu leer na ak ñi méngoo seen mbir léegi nag biñ laajee Ibnu Abbas pour mu firi ñu aaya bi nga xam ne ñëpp dëppoon nañ ci ne mooy fóode xeet wi yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko mu may ko mu am dégg ci diine ji may ko mu man ta'wil bañ ko laajee loolu mu ne mooy ñi nga xamee dañu am fiq dañu am dégg-dégg ci diine ji ñi nga xamee dañuy topp yàlla ñi nga xamee dañuy xamal nit ñi seen mbiri diina di leen digal lu baax di leen tere lu bon yàlla waral na ci ñu topp leen kon boo seetee aay ji da ngay gis ne yàlla topp loo ñu alxuraan yàlla waxuñ ñu topp yàlla ak yonent bi kese waaye daf caa teg ñi nga xam ne ñoom méngoo suñu mbir te it wax na yonent wax na caa des na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi kon ni ñu waree topp yonent yi noonu la ñu waree topp borom xam-xam yi Seydi Ahmad Tijaan ci borom xam-xam yooyu la bokk dégg nga Abdul Qadir Jeylaani ci borom xam-xam yooyu la bokk Cheikh Ahmadou Bamba ak ña cee topp ñëpp ci borom xam-xam yooyu lañ bokk kon su ko defee alxuraan ci boppam moo wax nañ leen topp kon ñoom soo gisee ma ne dañu amuñ xam-xam wala dañu amul dégg mooy ñu ngi aaye ñu topp borom xam-xam yi te alxuraan moo ko santaane kon su ko defee toppe gi lu war la léegi nag Seydi Ahmad Tijaan bi mu ñëwee lu mu digal nit ñi daf ñu digal istixfaar gannaaw boo xamee ne yàlla digal nañu ko yonent bi digal ñu ko kon wa tawkiidul amri laysa bi bidaa digal nit ñi fedd leen digalu yàlla bidaa newu ci aha kay dañ cee war a xam ne kon Seydi Ahmad Tijaan am na cër ci yonent ndax ñaata jullit ñoo koy ci àddina bi di jël yoon wi nga xam ne moom la tegtale ci yoon jégalu yàlla di ko jëfee loolu nag dafay dugg ci li yonent bi waxoon ci hadiis ne hadiis ko si yàlla bëggee jaam bi day wax Jibril bëgg naa diw bëgg ko Jibril wax ak waa asamaan ne leen bëgg yàlla bëgg na diw bëgg leen ko su ko defee yàlla may ko bayre ci kaw suuf nit ñi nangul ko kon loolu la yàlla may Seydi Ahmad Tijaan yi loolu la yàlla may Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kon ñoom dañoo diggal lu baax istixfaar dafa baax juri ci yonent bi dafa baax tudd yàlla dafa baax te lii yëpp yonent bi moo ko indi saaba yi daan ko jëfandikoo yonent bi daan ko jëfandikoo mu des nag léegi lim yi mu joxe lim yi tamit Seydi Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu jëlewu ko feneen fu dul ci alquran ak sunna ndax ku ne xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo wax ne li yàlla gën a bëgg ci jëf yi nga xamee ne du daf koo farataal waaye jëf yi nga xamee ne daf koo sopp te mooy nawaafilu xayri moom mooy dégg nga la ca sax donte dafa néew moo tax ñu jox la istixfaar téeméer dégg nga yomb na salaatul faatiha téeméer laa ilaaha illallaah téeméer nga koy def nga suba ak ngoon dégg nga loo bëgg a saxal te néewal ko faaw nga am adada lim bu néew waaye itam faaw nga am heure yoo koy def ndax mënoo ko def heure bu nekk boo ko saxawee loolu tax ñu ne wax laazim ak wasifa ñi yëpp ay mbir la yoo xam ne nga koy sax kon hadiis moo ko saxal léegi nag mu des nag dégg nga lim yi kon ñëw na dégg nga heure yi ñëw na te loolu alquran al hadiis moo ko saxal léegi nag mu des ngëneel yi nga xamee ne wax nañ ko salaatul faatiha loolu nag dafay dugg ci li alquran wax ne bu ngeen limee xéwal yàlla yi du ngeen ko matal dégg nga su ko defee ñaar rek moo ci am nga gëm ko wala nga ñàkk ko gëm wala nga rafet njot nga gëm ko wala nga rafet njot soo ci rafetee njot dégg nga même bu nekkul noonu doo ci am bàkkaar bu nekkee noonu nag dañ ci am yool kon su ko defee julli ci yonent bi yàllaa ko digle tudd yàlla moo ko digle dégg nga jégalu yàllaa ko digle kon su ko defee nga gis ne kon dafay dugg ci way amuruna bil maaruf ñu digge leen lu baax di leen xamal seen mbiri diine digge leen lu baax moo tax Cheikh Tidiane wax ne bu ngeen déggee ci man dara feese leen ko ci basklu sharia bu dëppooy jël leen bu dëppoo bàyyi leen kon kooku sunni yu la léppam
sunna la wax na ne alxayru kullu fi itibaayin sunna mbir yëpp yiw yëpp mu ngi ci topp sunna mbir yëpp mu ngi ci topp alquran kon kooku sunni yu la lim ñu digale dégg nga ci alquran la ko tibbee ak ci hadiis te yàlla digal nañ topp yàlla ak yonent bi ak ñi méngoo si mbir Ibn Abbas ne moom mooy borom xam-xam yi kon fii la wahaabi yi amee problème ci dégg-dégg bu fekkee ne dañoo dogu ne yonent bi ak sahaaba yi ak ña ci topp ñooy borom xam-xam yi kon daanaka amatul jaratul waxtaan borom xam-xam amatu fi mu nga jeexee ca xarnu ñetteel su boobaa dañ leen laaj nag imaam Malik borom xam-xam la wala déet Abu Hanifa imaam Hanbal Shafi ak borom xam-xam yi Ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ba ci réew mi ki ñuy topp di ko déglu ndax borom xam-xam la déet muy beneen bi mooy At-Tijaani tur bi moom ñëwut ci hadiis dégg nga waaye tamit Seexu Tijaan yontu wax ko ci hadiis tudd Seexu Tijaan ne dana ñëw waaye yonent bi tudd imaam Malik ne dana ñëw yonent bi tudd Abu Hanifa ne dana ñëw imaam Ahmad Shafi'i te Ibnu Taymiya Muhammad ibnu Abdul Wahhab mboolem ñi ci topp ci borom xam-xam seen tur ñëw ci alquran ñëw ci hadiis waaye nag bu waxee borom xam-xam ñoo doon yonent yi su boobaa képp ku feeñ nekk di borom xam-xam dañ la topp kon su ko defee waxtaanu tey bi dañ koy tënk foofu ñu tëjee ko rek hadiis yonent bi wax ne amul dara lu leen di jegeel àjjana lu dul digal naa leen ko amul dara lu leen di dégg nga jegeel safara lu dul tere naa leen ko yonent bi nag moo ñu digal istixfaar moo ñu digal julli ci yonent bi moo ñu digal tudd yàlla te lii rek mooy tariqa tijaan baatu tariqa nag ñëw na ci alquran wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan xadaqan kon nga gis ne kon képp ku njub ci yoon bi rek dañ la nàndal ndox mu sell ndox mu neex kon baat bi ñëw na ci alquran mu des nag may bu nekk ci kan la ko yàlla di feeñal boo ñëwee ci mësëb Malik mësëb bi da ngay gis ne yàlla nga ko feeñalee ci Malik boo ñëwee ci Shafi'i noonu Abu Hanbal noonu ba mboolem masaay bi jeex mboolem xam-xam yi aju ci langue arab am na ñoo xam ne ci wàllu naxu am na ñoo xam ne ci wàllu wéy am na ñoo xam ne ci mantiq bayaan luxa sharh yooyu yëpp am na yàlla ñu ngi ko feeñee xam-xam bi am na ci ñu ko yàlla feeñee ñoo xam ne bu ñuy wax xam-xam bi dañ naan diw mooy ki nga xam ne moom moo taarif ci xam-xam bi Cheikhu Tijaan nag ci wàllu askar ci wàllu zikar nga xam ne dafay dugg ci nawaafilu xayri yàlla da ko fa feeñal gannaaw bu mu ko mayee mu am xam-xam ci côté xam-xam yi aju ci wàllu diine yëpp ku dem ci Jaarimaan da nga gis ay alxuraan yi nga xam ne moo lënt dégg nga borom xam-xam yi am ci problème bunt yi nga xam ne moom la ci ubbil jaam yàlla yi kon su ko defee nga gis ne kon topp ko dafa alxuraan moo ko santaane kon yow tijaan bi yow xaadir bi yow keneen ak keneen na nga xam ne toppe gi tënkuñ ko ci yàlla ak yonent bi rek waaye ñu méngoo seen mbir dana am nag benn hadiis bu ñuy faral di wax aleykum bi sunnati xulafaa'i raashidiin waaye su fekkee ne noonu la su boobaa su fekkoon dañ ko tënk rek ci hadiis boobu kon su boobaa da ngay gis ne kon wax yi ñuy wax te mu bàyyi ko ci Ibnu Abbas ak keneen ak keneen kon dafay mel ni kon ñoom waruñ cee aju kon nag lii nga xam ne mooy tariqa tijaan kooku ci sunna yonent bi alayhi salaam la bokk ndax istixfaar sunna yonent bi la julli ci yonent bi ci sunnaam la li nga xamee ne mooy dégg nga tudd yàlla ci sunna yonent bi la bokk kon ñàkk dégg diine moo leen tënk ñun nag dégg diine moo ñu tinki kon beneen yoon ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
إلا الله لا إله إلا الله